asalaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu te di leen baalu àq ginnaaw ba leen baalee àq ba noppi tey ñaan yàlla ma dolli ñoo defal ak njéggalam ci barkeb sëriñ bi. ginnaaw bu loolu wéyee ñu fas yéenee dénkanteeg yéen rek kàddu yi daan dénkanteeg yéen te mooy le sëriñ bi daan dénk mag ña ñu gën a góorgóorlu baax si ndigal yàlla yi di ko jëfee suñ kem kàttan tey dollee wattandiku mbooleem tere yàlla yi tey sax si ak jub te lépp lu safaanook jubit ñu fexe bay safaanook loolee te ngeen xam ne yàlla moom dañu fi indi ngir ñu jaamu ko tey tege si ak njub. képp ku ko nangoo jaamu nangoo tege si ak njub di nga mucc àdduna di nga mucc àllaaxira di nga am jàmmi tey di nga am jàmmi ëllëg. képp koo xam ne nag nanguwu koo jaamu nanguwu te tege si ak njub kookee bu jàppee ne dina mucc tey wala mu jàpp ne dina mucc ëllëg wala mu jàpp ne dina am jàmmi tey wala jàmmi ëllëg mu ngi nax boppam. looloo tax sëriñ bi daan wax naan jàmm mooy jaamu yàlla fépp fu ñu ko dul defee it bu fa jàmm njëkkee du fa mujj. kon ku bëgg a am jàmm ji sax ba faaw da ngay xool la yàlla mii sa borom bëgg nga nekk sa loolee te bañ koo génn bañ saa wuuteeg moom. yàlla nag yërmaandeem yaatu na yaatu goo xam ni lépp lu nu digal sant na ko te bëgg ko xam na ne lu nu man la. kon ku naan mënu ko bakken wala bànneex wala àdduna wala seytaane dañ koo man rek waaye képp ku not bakkenam not bànneexam not àdduna not seytaane ndigal yàlla yi day woyof toy yi si moom day neex lool si moom day yomb lool ci moom te bu koy defit dasee ànd ak nooflaay bu rëy rëy. waaye waxtu waa xamee nit ki mu ngi bëgg a def ndigal yàlla yi rek muy diis si moom wala muy jafe si moom war naa jéem a xoolaat bakkenam xoolaat bànneexam xoolaat àdduna xoolaat seytaane te xam ne ñu ngi koy bëgg a jekku te ñooñee kat kon jekku dañ lay wommat te kon wommat safaan ba rek lan la jëmee wal xiyaasu billaahi muy sawara te foofee kenn waru faa bëgg a dem. kon na ni jéem a tàggat suñ bopp ci ndigal yi tey daw tere yi suñ kem kàttan. bari na ñu toog si jotaay bii tey liggéey yenuy liggéey ngir bëgg sa am teraangay àdduna moo gën a jafe moo gën a metti mbooleem xeeti jaamu yàlla yi leen yàlla sant tam yu farata si ñoom. ndax jaamu yàlla yi farata moom bariwul lool ba noppi it ab coono nekku sa. waaw bari na ñoo xam ne buñ xëyee suba bu jant bi fenkee ba kero jant bi so daanaka du noppalu seenu ñaq fu mu toll day sottiku. loolu leen àdduna jaral ngir ñu am ko bañ seen benn nawle tene leen fii bu leen ko yàlla jaraloon rek ba liggéey yomal xiyaam seen benn nawle du leen tene foofee. waaye nag àdduna moom jaral na la lu nekk jaral na la sax jóge réew mi nga cosaanoo te dëkk fi dem ci meneenum réew moo xam ne daanaka xamoo fa kenn ngir am ko ngir bëgg a tekki. waaye yàlla moom jarul la jóge si kër dem si geneen kër ba noppi jàpp ne di nga ko am loolu ak waru la ak xel mu gàtt. na ngeen xam ni àdduna bala seen nit a am dara daa sonn si nangoo liggéey waaye yàlla it balaa kenn am si moom dara daa sonn si nangu koo jaamu ak bàyyee ko léppam. waxtu woo ko nangoo jaamu jël sa lépp bàyyee ko boole jaamu googee ak liggéey mu defaral la sa tey ba sa tey yéwén ba ki nga xam ne daa jël léppam jox àdduna du la gën a yéwén la tey te boo liggéey yowmal xiyaamati it mu defaral la sa foofee ba sa foofee yéwén. ñaar waxtu wuñ jógee kii yàlla kese ñor ko kii àdduna kese ñor ko kii yàlla kese ñor bu yàlla joojee doonee lu dëgg ci moom lekkee àdduna képp ñor lu mu am ci àdduna kii dina ko am ba nag bu yowmal xiyaame buñ fatasee kee gën ko fuuf tene ko. kon nan dal di jublu yàlla te dëgmal ko te bañ koo wan ginnaawam te jublu ga ak dëgmal ga it na doon lu dëggu fi ñun. na ngeen xam ni fépp fu man di nekk jaamu yàlla ak njub mooy la fa gën fépp fu man di nekk it mooy yàlla ak njubadi mooy la fa yées. kon nañuy taxoo jaamu yàlla ak njub suñ kem kàttan te yemale ñëpp fekkuñu si ak ñëpp wan si ginnaaw tey wan ginnaaw mooy yàlla ak njubadi fu man di toll ndax ku ko def rek yées. jaamu yàlla day lu baax ku ngeen gis mu di ko def rek day ko baax mooy yàlla day lu bon ku ngeen gis mu di ko def rek day ko bon te kenn bëggut a bon ci kanami nawleem àdduna wala muy bon ci kanami nawleem boo liggéey yomal xiyaamati. na ngeen xam ni ku bëgg a am àdduna dangay nangoo takk sa der di liggéey tey nangoo sonn te bañ a yàq te loo am nga xool lan sa war a def nga def ko sa te dugalaat ko fu muy mën a juraate dara. waaye ku bëgg a am ngërëmul yàlla nag dangay boole say guddi boole say bëccëg jël sa xol ak sam xel ak sa coono yi cër jox ko di sonn si moom guddeeg bëccëg bu yàggee nga am ngërëmam. yàlla nag waxtu jaam bi amee ngërëmam bunt bu mu fëgg mu ubbil ko moo xam bunt boobee fii la aju si àdduna moo xam bunt boobee yowmal xiyaam génn jëm laanjo. na ngeen xam ne àjjana yàlla jee suñu borom du ko jox ab fokkat na ngeen xam ne àjjana yàlla jee suñu borom du ko jox ab maykat
na ngeen xam ne àjjana yàlla jee suñu borom du ko jox ku topp ba kenam na ngeen xam ne àjjana yàlla jee it am nooflaay mayu ko kenn képp ku ngeen gis ni suñu borom tàbbal na ko fa def na loolu mbooleem ñam jamonanteel ñëpp yërëm nañu ko sawaraw yàlla wee it na ngeen xam ni képp ku bàyyi ak moy bàyyi luñ sib bàyyi lu xaraam bàyyi lu amul njariñ mën nga koo bañ a gis dégg rek nga say am waaye ne képp koo xam ne bàyyi woo ak moy bàyyi woo luñ sib bàyyi woo lu xaraam bàyyi woo lu amul njariñ ak ku man di doon lu mu ko sori sori bis dina jot mu gisee ak sawara woowee te gis ko dara jëru ko ñoo ngi leen di dénk it ñi nga xam ne yàlla dina joxu njaboot ñuy fonkaan njaboot gi te di leen taxaw ñuy teel a xam seen diine képp ku si yàlla jox njaboot na nga fexe bala noo jéem a jàng dara muy jiitu seenum xel wala seenum xol nañ njëkk a xam lu téere bi yàlla bi ba noppi bu noppee leneen lu ñëw rek téere boobu mën na koo yenu te mën naa am seenum xol du yàqu gog du tudd yomba defar waaye nag doomi jullit nga njëkk koo xamal lenn lu bokkut ak alquran wala lu jëm si diine lu ko dal bu ëllëgee ci ak yàqute sab loxo nga sax te bu yomal xiyaamee dina ko layoog yow kon nañuy fonkaan njaboot gi bu baax a baax te di leen teg si yoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ku si nekk si yéen ab sàmm la te su ëllëgee yomal xiyaam des na ko laaj lam doon sàmm nam ko doon sàmmee mu ni yow mi nga xam ne dangaa jiite aw nit ab sàmm nga ca nit ñooñee nga jiite ku si wàcc yoon jéem koo teg si yoon boo ko manee wala nga laabire ko ku si tege si yoon jéem koo soññ mu gën saa farlu góorgóorlu sa ndax bu yomal xiyaamee des na la ko laaj yow mi nga xam ne soxna nga nekk ci biir barab na la wóor sàmm nga ci alali sa borom kër te bu ëllëgee yomal xiyaam des na la laaj na nga ko doon sàmmee waxtu boo amee borom kër yàlla dénk ko as tuut wala dénk ko dara waaye lam jota ama ko si néew nga koy pasaree ak di ko yàqal na la wóor wala njabootam gi nga war a yar te ak si nekk say loxo te ak sigun ci ay loxoom waaw nga di leen sàggane ba lu leen neex ñu def ko bu yomal xiyaamee loolee di nga ko layoog sa borom kër boobee muy alalam joojee nga sàggane yow mi nga xam ni dangaa doon borom kër rek yor sa njaboot googee kenn ku si nekk bu yomal xiyaamee suñu borom dana ko teewal la nga layoog moom su fekkee nag jaarale woon ko fa yoon wa yàlla gërëm te lislaam gërëm ko bu boobaa layoo ba ak cantante rek lay doon waaye bu fekkee nag da nga koo bàyyi woon ci sagoom wala lu gën a gi bëgg nga fekk ko sax soo liggéey yomal xiyaamati man ngeen a jàppante ndombay baat te bu la yeyee doo jékkali mukk te boo jékkali wut fa nga jëm xam nga ko kon nañu góorgóorluwaat ci farlu si njaboot gi bu baax te di leen yar te di leen dimbali te di leen teg si yoon dan xam ne gune moom lu si baree bari du xàmmee la koy jariñ ak la koy lor su fekkee ne da ngay woote ne da nga bëgg lu doom ba tax lu sa doom bëgg rek nga fekk ko sax téeméer ak koo man di doon soo liggéey yomal xiyaam mën naa am ngeen layoo te mën naa am mu yay la te boobaa doo baax le da ngay xool la gën nga jéem ko saa tàggat mu màggete sa mën naa am bu boobaa bu yomal xiyaame bu ngeen ne layoo ga doonu cantante ñoo ngi leen di dénk yi ngeen farlu si liggéey ndax adduna it ku liggéeyut faawuñu di la defal di la mënal te nit ku ñuy defal di ko mënal te ñu koy defal di ko mënal kenn waru ko see defal kenn waru ko see mënal bu leen yàlla jubalut mën nañ koo jaarloo fa naqar yàlla te bu boobaa diineem yàqu ngorom yàqu ëllëgam yàqu wal xiyaasu billaahi kon ku si tolloog liggéey na farlu si liggéey waaye lu ngeen fonk liggéey bi it bu topp yàlla jotee na ngeen teg lépp ci suuf te dem toppi ji yàlla te xam ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni jaamu yàlla mooy cosaan li tax yàlla indi ñu fi na ngeen xam ne àdduna ñoo ngi fi waaye léegi mu jeex àllaaxira yéen a ngi koy dégg bis bu set waaye léegi mu ñëw balaa yàgg ñun ñi fi toog ñëpp den tasewaat ci kanamu suñu borom te buñ fa tasee nag kenn ku nekk loo doon jëf muy lu baax lu mu néew fay ba du la réer si genn wet kenn ku nekk loo doon jëf muy ab safaan bu la ko yàlla jéggalu lu mu néew fay ba du la réer ci genn wet sëriñ bi daan na wax ni kër gu bees peq nga sanc ko tey ak càngaay lu bees peq ay fel di la fa màtt na la wóor ni fekkoo ko fa danga ko faa yóbbaale te loolu mooy bàmmeel képp ku dugg sa biir bàmmeel gis fa lu la naqari wala mu dal la fa na la wóor ni yàlla soxorewu la ba jéppi la di la teg loolee te defoo ko yaa ko fa def rek képp koo xam nag lu baax rek si nga doon xëy si nga doon gont soo duggee foofee kërug nooflaay lay doon si yow kërug naataange lay doon fi yow kërug xéewal lay doon fi yow ba kero ñuy dekki ba kero ngay tàbbi sa kër ñoo ngi leen di dénk nan wattandiko famille bu baax a baax ñoo ngi leen di dénk nan wattandiku caaxaan yi bu baax a baax ñoo ngi leen di dénk nan wattandiku mboolem yi nuru dara te doonu dara bu baax a baax ñoo ngi leen di dénk ñu sax si ak dëgg nan sax si ak jub nan sax si lépp loo xam ne dañuy may ngërëmul yàlla te lépp lu dul may ngërëmul yàlla ñu teel ko te daw ko loolu ñun jullit yëpp ñoo si maase yam ku si farlu rek di nga gis bis bu set looy te nekk sa farluwul ku sàggane ndigali yàlla yi di nga sonni si ndigali seytaane yi te seytaane ku sonn si ndigalam sab coono daa tàmbalee si àdduna waaye du yem fenn ba keroog ñu naan la sëkkarug sawaraa nga nii
képp ku sonn si ndigal yàlla yi nag sab coono fii lay yem ci àdduna waxtu wu sag ruu génnee saw yaram nga dugg si nooflaay boo xam ne ab coono du sa topp ba faw laay boobu ñu daan leen wax fu mu toll yi ñoo ngeen koy bàyyi loo xel suñu borom daa wax ne wa an laysa lil insaani illaa maa saxee wa anna saxyahu sawfa yuree su muy giseehu jasa law fee doomu aadama amul lu may lam jëf te kenn ku nekk lu mu jëf dina ko gis te dees na ko fay ba mat sëkk kon nag suñ jëf yooyu yi nga xam ne daan ko gis ëllëg te dees na nu ko fay bu naqaree ñun la bu neexee ñun la nañu fexe ba di ko yéwénal fu man di toll ci guddi yi ak bëccëg yi ci wéet ak wéttaliku ci sore ak jege ñoo ngi leen di dénk ñu fonkaat njàngum xasaayit bu baax a baax am na solo lool si jamono jii ginnaaw bu alquran wéyee ñoo ngi leen di dénk it ñu fonk salaatu ala nabi ak listixfaar si ñi nga xam ne yàlla nattu na leen mënunoo jàng xasida mënunoo jàng alquran nañuy fonk salaatu ala nabi ci seen kurus ak di listixfaar ak di wax lu baax lépp luñ xam te di ko yéene ñëpp nag ñoo ngi leen di dénk ñu jéem a fekk suñuy làmmeñ ci wax ju ñaaw ñoo ngi leen di dénk ñu jéem a fekk suñuy bët ci xool lu ñaaw ñoo ngi leen di dénk ñu jéem a sakk suñuy nopp ci déglu lu ñaaw ñoo ngi leen di dénk ñu téye mbooleem suñ juróom-ñaari cër yëpp ba bu si benn def dara lu ñaaw sëriñ bi dafa wax ni kenn ku si nekk sa juróom-ñaari cër yi la yàlla defal daa jàkkaarloog juróom-ñaari bunti sa wara yi waxtu woo xamee ni cër yëpp téye nga leen ba muyoo si yàlla si benn bunti sa wara yi jàkkaarloo woon yëpp dañuy tëj bu yomal xiyaamee nga dal di mucc waaye cër boo si moyee yàlla rek buntam ci sawara bu la ko suñu borom jéggalu bunt boobee day ubbi waxtu wun la ko jéggalu ba nga faatu mën naa am ba léegi yomal xiyaam booy tàbbi sawara sa bunt boobee ngay jaaree noonu la ko sëriñ bi waxee kon na leen fexe ba tënk suñ juróom-ñaari cër yépp si lu neex yàlla lépp lu ñuy làmb na doon lu dagan ñu làmb ko lépp lu ñuy xool na doon lu am solo ñu xool ko lépp lu ñuy wax na doon lu baax ñu wax ko fépp fu ñuy dox jëm nan fa mën a jële lu baax lépp lu ñuy déglu it na doon lu dagan ñu déglu ko waaye nag di xool lu la neex rek di déglu lu la neex rek di wax lu la neex rek di dem fu la neex rek di làmb lu la neex rek du jural nit jàmmi àdduna du jural nit jàmmi àllaaxira kon nan dooli waate farlu te ngeen dooli waate góorgóorlu jamono ji ñuy wax ak yéen nag kenn ku si nekk si àdduna rek la la ñor yaa nga dox jëm sa ñii alal rek ka leen ñor ñu ngay koy wuti te bis bi seen ñu ngay def lu leen koy may benn ñu am ko wala yàlla bindu ko woon si ñoom duñ ko am ñii daraja rek ka leen ñor noonu jàpp ne buñ ko defee am ko ñu ngi def loolee ngir am daraja joojee waaw ñii it siiw rek ka leen ñor ñu ngi wut nañu siiwee guddi ak bëccëg yi ñii it yàlla rek ka leen ñor waaye ñoo ñi ma wax ñëpp képp ku si dara ñor lu dul yàlla rek perte nga àdduna perte nga àllaaxira nan wuti yàlla te dox jëm fi yàlla te muy dëgg fi ñun nag ñoo ngi leen di dénk taalibe gi nga xam ne moo ne booleeg sëriñ bi ñu gën koo fonkaat ndax mooy buum gi yow suñ digg ak sëriñ bi bu jagee suñ lépp jag tey ak ëllëg bu yàqoo suñ lépp yàqu tey ak ëllëg kon nan fonkaat suñu taalibe bu baax a baax ab taalibe nag du caagéen mooy ko ñàkk fulla ab taalibe du caagéen mooy ko ñàkk fayda ak taalibe du caagéen mooy koo xam ne foo waxee mu jóg raam ak taalibe ci biiru xol lay nekk mooy lépp lu sëriñ bi bëgg na nga ko bëggale te di ko def lépp lu mu bañ na nga ko bañ la te di ko wan ginnaaw salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu